asalaamaaleykum sénégalais asalaamaaleykum sénégalais maa ngi nuyu bëpp sénégalais gaay caat ñu ñoo lañuy waxal da nga ne sénégalais yow doo sénégalais sénégalais mooy le peuple yow munoo fi woo kenn ba mu génn dañoo rey suñuy frère caat suñuy frère lañu rey ñun suñuy frère lañu rey kon munoo toog foofu noonu di naan ay booy dañuy pare leen dañuy génn kenn du génn xanaa doggo ma ne Ousmane Sonko moo doon mobiliser moo doon ne booy nañu génn ñu taxaw génn défendre la république ñu taxaw dañ doon xeex suñu démocratie fii kenn mënu ñoo gën maanaam génn moo jeex ñun dañoo pare si génn dañoo xeex ba sonn fu mu toll nii ñi nga xamante noonu dañoo rey suñuy frère loolu la ñu wax mais fii kenn du fi gënnaar kan mooy génn loi bi nañ ko interpréter ñi nga xamante ne dañoo rey suñuy frère ñi nga xamante ne ñoo doon def lu bon rax ñi nga xam ne dañ doon rax lu waa lu dëgg teg wala lu justice teg ñoo xam ne ñoo ko def fii kenn du fi gën loolu bu dama bëgg ngeen dugal ko seen xel yi ay caat xaw ma yaanaa maar amul ñun gis nañu lépp amul dara lu ñu ragal ñun amul dara lu ñu ragal Macky Sall dafa tegoon gendarmerie tegal lépp gis nañu lépp fii la ñu fekk waaye da ngeen foog ne yéen seen mbuuta mbuuc yi moo ñu mun a tiital wala da ngeen foog ne yéen da ngeen ñu mun a intimider kenn du fi génn kenn gënu fii kenn du fi gën salaamaaleykum kenn du génn dëggoo ma de ay gis naa Fou Malade nekk si ginnaaw di la jéem a kii influence Fou Malade ñun jeu bi ngay Fou Malade yow jeu bi ngay joué ñun xam nañ ko bu baax dañ la bàyyi si biir rek defal la neex yow ak ñoom buubandu ak ñeneen kenn du fi gën da nga ne le peuple li nga xam nag na peuple yéen la wala ñun ñooy le peuple sénégalais ñun ñëpp kenn du fi gën sa loi bi dañ koy interpréter doo leen bëgg nag bëgg nañ ko si gasta loo leen bëgg rek bëgg nañ ko si waaw foofu lañu yemangum nag soo leen ñëwaatee ñu ñëwaat